député ak fanweer di 130 député ci 165 yi war a am ci assemblée nationale 29 députés yi ñoo ngi ko amee ci liste nationale yi yeneen 101 députés yi te des ñu jëlee leen ci liste départementale yi le témoin nañu razzia gi ñu doon wax waa Pastef def nañu ko gaañu loolee lu wér la ak 130 députés yi ñu am journal bi mi ngi ñuy wax it ñoo xam ne guléet ñu war a doon député war a dem assemblée nationale muy Birima Mangara di Tahirou Sarr di Abdoulaye Sylla Cheikh Omar Anne Anta Babacar Ngom Maguette Sène ak Abdou Karim Sall source ni ñu ci ñeen fukki liste ak benn yi sooboon ci législatif yi fukk ak ñaar kott ñoo ci dul génn ak loxoy kese waaye ñi ci des ñëpp tous duñu ko am Soleil national nañu patriote yi jël nañu 130 députés ci assemblée nationale takk wàllu topp ci ak 16 députés jàmm ak njariñ topp ci ak 7 députés waa sàmm sa kàddu am 3 députés ànd nawle am 2 députés journal bi mi ngi ñuy xibaar it juróom-ñetti liste yoo xam ne li ñu naan plus fort reste dana tax ku ci nekk ci ñoom da nga am benn député Le Quotidien nañu waa Pastef ay desit la ñu bàyyil gaañi Tribune nañu naam ñoom waa Pastef ñoo tey assemblée nationale bi waaye terewul doole ji ñu wane woon ci élection présidentielle yi dafa wàññeeku bu baax a baax ci législatif yi ndax ci diirub juróom-ñetti weer rekk ñàkk nañu lu ëpp ñeenti téeméeri junniy voix Le Quotidien nañu ñoom waa Pastef ak ñi ñu àndal amoon nañu ci élection présidentielle yi lu toll ci 2 voix ci législatif yi ñu am 1 voix seeni voix dafa wàcc ak lu jege juróomi téeméeri junniy voix Walf Quotidien nañu du ñoom rekk a wàccale ñi wàccale bari na ndax ñoom waa Pastef bu dee dañoo wàccale ba ñàkk lu jege 500 000 voix Macky Sall wàccale na Amadou Ba wàccale na taux de participation bi sax dafa wàcc ndax mi ngi ci 49%. Rewmi Quotidien xëyee photo Ousmane Sonko bu mu jugee taxaw tàllal ay loxo mel ne koy tàcc journal bi nañu ak 54,97% yi mu am may na ko téeméeri député ak fanweer ci assemblée nationale ñi jara taxaw seetlu sursoine nañu moo di waa parti socialiste ndax bu dee ci assemblée nationale bi weesu amoon nañ ci juróom-benni député assemblée bii nar a ñëw benn député kott lañu cey am kii nar a jiite ji assemblée nationale témoigné mi ngi wax ne am na juróom-benni candidat yu ñu ci dégmati waaye ñi gën a jege nag ngir doon président assemblée nationale Alaaji Malick Ndiaye la Saliou Ndiond ak maître Abdoulaye Tine waa MES ñoo ngi tinu député yu war a ñëw ñu bàyyi xel entreprise yi ci réew mi ubbil journal Tribune mouvement des entreprises du Sénégal di MES ginnaaw bi ñu rafetloo élection législative yi woon keroog 17 novembre ak ni mu demee ci jàmm ak salaam yéenekaay bi nee nañu Ahmadou Bamba Sylla ak i gaayam ñoo ngi sàkku ci député war a dem assemblée nationale ñu bàyyi xel bu baax a baax entreprise yi ci réew mi ak lu leen jëmale kanam ngir yokkuteg Sénégal coalition des acteurs de la pêche du Sénégal di CAPS la yéenekaay mi ngi ñuy wax ne taxaw nañu temm ci lu dakkal mbëkk mi di immigration irrégulière ak lu aar li bawoo ci géej gi tubaab naan ko ressource halieutique source nañu ci journée mondiale de la pêche gi ñu doon def démb ci Rufisque fa la Alioune Thiam ak i gaayam di waa CAPS defee plaidoyer bu forte am njariñ ci lan moo war a doon taxawaayu acteur de la pêche artisanale yi ngir jàppale kilifa yi ci xeex gi ñuy xeex immigration irrégulière di mbëkk mi mu doonoon ci teewaayu Serif Samb représentant ministère de la pêche ma fa rafetlu bu baax a baax taxawaayu waa CAPS carburant bi ci réew mi koy bu séntu ak yokku ci njëg gi l'observateur moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xamal ne ci ndaje muñ doon def démb ci alxames yi ca Ndakaaru doon ca càmbar ni ñu war a tëralee njëgi hydrocarbures raffinés yi ci yooñ fa doon waxtaane l'observateur nee nañu am na ci loo xam ne bu sottee njëgu carburant bi ci yokku ci la jëm. Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay